Salut la famille, j'espère que vous allez bien. Gannaaw bu ñu leen nuyuwee jox leen seen wàccuwaay tey nag ñoo fi ñëw nar a wax ci Ngoné Saliou Diop gannaaw bi ñu invité kii di Ousmane Tounkara nekkoon ministre conseil kii di Macky Sall di ko wax ay dëgg yi nga xam ne nii ay dëgg yu wex xàtt la Ousmane Tounkara mel ni xarub yar ndax koo xam Ousmane Tounkara xam ne dafa doon nit koo xam ne nii bu mësaan di invité ay invité am daf leen di nekk di leen bennal di leen wax ay wax yoo xam ne nii invité mi dañuy rus. mais tey nag bi ko ñëw Ngoné Saliou Diop invité di ko wax yarin bu bon bi nga xam ne nii Macky Sall yoroon na ko nguuru Sénégal ak li nga xam ne nii injustice bi nga xam ne nii sénégalais yi dund nañ ko dama bëgg nag ñu ànd dem seetaan vidéo yi ba mu jeex mais ba ñu dugg ci sujet bi dañuy ñaan képp ki nga xam ne nii gan nga ci chaîne bi wala yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo te abonné goo nga abonné ci chaîne bi aimé vidéo bi te nga wax ñu sa xalaat ci commentaire yi sama gars yi aimé leen vidéo bu baax a baax. loolu mooy tax YouTube mën a conseil suñuy vidéo ñi nga xam ne ni abonné guñu ci chaîne bi ñu mën a seetaan suñuy vidéo dem ba abonné ci chaîne bi. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment. dafa am yenn yoo fi wax yoo xam ne jël naa ci note muy ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moo nekk le président de la République. Passeman booy wax danga may déconcentré s'il vous plaît muy le président de la République sànq sa biir wax da nga wax ba wax ne àllaaxira bu ñuy gis sénégalais di ñëw bu pënd bi jógee dañ naan ñi bàyyi leen ñu wax kon ñun ñëpp ci lañuy bokk parce que ñëpp ay sénégalais y compris yow beneen bi mooy nga wax ne ñi yàlla moo leen fal xam nga tey sànq dama la laaj sa biir wax nga ne président dafa am juróomi ponk ndax dañ koy jàngale man gisatuma ku ñu fi jàngal ci ñu fi nekk Senghor fekkewuñ ko mais Abdou Diouf Abdoulaye Wade président Macky Sall ba ci président gisuma ko te au moins Bassirou Diomaye génn na ENA Macky Sall deful ENA muy benn bu ñuy wax gérance jàpp naa diplôme yu bari jubal bu jub moo ko gën parce que nit a fi am diplôme bu fees te jubati wala ñu jox la nga nekk ministre la nga war a def doo ko def kon damay jàpp nag sa diplôme ci amul diplôme sax te am xam-xam wala mu jub ñu jël la teg ko fa moo gën ñu jël la teg la fi moo nekk cas yi ñu fi gis nii parce que tey bu ñu wax fonds force Covid 19 ña fa nekkoon ñëpp a jàng ñëpp am diplôme teewul ña ngi jot na 1000 milliards de francs CFA ci Sénégal Nabou Sànk wax na bi ngay wax ne pour ñu leeral ne waxoo ne wax woon am mais dafa am yeneen priorité man dama jàpp ne justice bi bu ñu ko waxtaanewul lépp dafa aju ci justice parce que bu ñu demee ba justice bi nga xam dañ koy rendre au nom du peuple peuple bi bëggoon dem ci justice mujjee gedd justice ndax injustice bi leen teg te liñ ciy wax yépp man dafa am yoo xam ne man dama koo fekkee muy damay laajte fan nga nekkoon ci événement mois de mars yii bi ñuy gis ay nervi dugg ci ay oto yoo xam ne auto administration la di dóor nit ñi ba seen biir kër waa Ngor waa gendarmerie ñëw jël seen benn terrain ñu ne déet na waaye ñu dóor leen ba am ku ñu fa rey muy xale bu ndaw faatu ba tey amul kenn koo xam ne wax nañu ne kii moo faat kooku ñu gis fii conférence de presse bu police ñu toog di wane ay image di wane ay kalachnikov ci Sénégal en tant que conseiller ñu wax 45 milliards d'armement en tant que conseiller spécial du président de la République loo ci def ñu gis ay nit nga baal ma bu fekkee mën nga ma ko may après nga tontu ma ñu ngi wax ne yow da nga wax sànq ne kenn du jàpp kenn ko deful dara moi j'ai dit non xam lu tax dañ fi jàpp ay nit yóbbu leen instruction wala ñu téye leen à la police di wut preuve kaaw Hannibal Djim dafa nekk cas boo xam ne ñëpp xam nañ ko dañ ko téye ba pare dem wut yeneen preuve ma gis man ci terrain bi ma nekkoon ndax man dama nekkoon au cœur fekkee bu ñu ma woowoon ma ne lii maa ko fekkee maa ko filmé wala maa ko jël nervi yooyu ñuy wax man maa leen njëkk a gis ci journaliste rond point poste Médine ñu yor ay yat yor ay chaîne di dàq ji booy ci biir kër yi ñuy daw ñi yor ay jaasi du ñu police du ñu gendarmerie di def liggéey boo xam ne police mi ngi taxaw gendarmerie mi ngi taxaw kenn waxul kon am na fu leer fu ñu wéeru foo xam ne ñii wóor nañu li ñuy def kenn du leen ci fekk si kenn du leen jàpp kenn du leen def dara te boobu conseiller spécial nga woon du président de la République te mosuma laa dégg ci sa ay plateau nga dénoncé ko wala nga wax ko wala nga ne ah ñii kat lu ñuy def nekkul yoon wax nga léegi États-Unis nga jàngee jàng baax na mais nekkuñu États-Unis suñu ay valeur ak suñu ay liggéey nekkul États-Unis wax nga ci jamono bi ñuy waxee wàllum justice ak wàllum assise dañu waxoon di def xool jet privé ni ñu ñëwee xaalis di ñëw mais boo fekkee ñu sàcc xaalisu askan wi fekk ay jafe-jafe yi fi nekk balaa nga naan naam ne fa di nga lijjanti lu sa réew nekkee ba pare balaa ngay xool lenn loo xam ne da nga koy dem wax nga ne dañuy saaga magistrat yi dañoo xeeb suñu justice temps wu Karim Wade fekke naa ko ndax couvrir naa le procès de Karim Wade créé juge yooyu nga doon dégg parce que jamono boobu ñoom ñoo nekkoon di wax Omar Maham Diallo mi ngi wax Mamadou Seck ñoom ñoo tombé ak li ngay wax nii donc ñoom ñooy gën a fés ñaata juge moo am première ba 8e cabinet déggoo ci kenn
parce que ñooñu la ñu xam ñoom ñoo def lu kenn deful ci justice ñooñu ñoo daan def ñaar ñett ñu ne placé nañ le mandat de dépôt képp ku ñu yóbbu xam nga ne bu la premier cabinet inculpé wul deuxième cabinet moo lay inculpé loolu moo tax ñuy wax Mamadou Seck ak ki nga xam ne moom mooy Omar Maham Diallo n'est-ce pas léegi wax nga ci sa biir waxtam ci li nga xam ne jéem nga ko wax léegi ne waaw justice bi ñu daan saag man jàpp naa ne kenn saagawu leen anam wala doxalit bi nga xam ne ñu ngi ko doon doxalee ak nit yi peut-être loolu la nit ñi doon dégg parce que li fi nekk ci ay juge bari na mais déggoo ci kenn am na fi Téliko foog naa yaa ngi koy fàttaliku Souleymane Téliko mi fi amoon décision bu jël yóbbu ko Kédougou ci benn tribunal boo xam ne sax commencé gul dara parce que ñuy wax état am na droit affecté ku ko neex mais yenn punition lay nuru affecté waaw yóbbu la fu la neex mais dafa am yoo xam ne boo ko defee yaa ngi wax ne amul kenn ku sañ ci magistrat ñu woo ko ne ko jàppal ma diw je dis encore non xam lu tax man mii di wax ak yoon moo ci mën a wax dama dem di def benn couverture ma fàttali la mooy bi ñu jàpp Guy Marius Sagna ci Parcelles bi ñu nee élection yi dañ ko dàq ñoom ñu ne dañuy campagne ñu dem di ko dàq ñu dem pour la couverture en tant que presse ñu ñëw fi ñu taxaw wane suñu carte de presse ñu bàyyi ñu ba ñu xamee ne ñu ngi koy ñëw jàpp si mu tëju ci oto ñun dañoo yëg ci benn immeuble pour am image wan ko sénégalais parce que loolu moo ñu fa yóbbu woon bu ñu ci paree xam nga procureur lu mu def dem leen ngeen jàppal ma ko toog naa di live am ñu ma waxal ñu dagg capture bi envoyé ko procureur de la République mu envoyé ko division des investigations criminelles ñu ne ko kii policier yi lay waxal il n'a même pas cherché à comprendre ndax policier yi lay waxal xam nga kii ma doon jàpp si maa ko woon vidéo intégrale bi pour mu xam ko kon ça veut dire que toog ne dama jàppal ma nit am na injustice ñu ko subir ci Sénégal fii man damay jàpp ni képp ku ci waxul dama doo sénégalais te histoire kenn mënu ko bindaat parce que bind na boppam ba pare président de la République demewul ak émotion ñu mu àndal demewuñu ay ak émotion xam lu tax bu ñu doon demee ak émotion dañuy fayu am nañu expérience amuñu expérience tey par force mooy suñu président yàlla moo ko fal émotion xam nga mooy lan ñu jàpp la sa liggéeyukaay au delà de 22 heures kenn waru ci jàpp nit même bu ñu jàngut waa xam nañu loolu ñu fekk ko fa mu nekk jël ko yóbbu ko xañ ko njabootam Ousmane Sonko amul lu mu daju ci justice kën nga mu neex la nga wax ko wala nga wax ko ñu danga koo faral ñu jógee kan yow xam nga Ousmane Sonko mooy xam nga kan su waxoon tey Naboo ngi def émission salaamaaleykum Naboo ngi def émission yóbbu leen ko téléphone camion téléphone lañ lay andil fii kon kooku il n'a pas besoin de sàcc ay téléphone dañuy xool ba xamuñu lenn loo xam ne cas bu nekk dañ koy def pour jéem la jàpp bu ñu ko mënul ñu sosal la yàgg nañ fi sosal ay nit fii boo doon lire tey wala nga ne internet bu ci nekk bindal këy koo xam koo dëkkal amul benn quartier booy dem benn région booy dem ci kër te gisoo nit ku ñu jàpp yóbbu ko injustice bi soxna Amy Dia sànq maa ngi koy fekku la fi transfert d'argent la def ñu jàpp ko ñaata nit ñoo fi sàcc ay milliards ba tey di taxawaalu tey bu ñu demee ba quelqu'un di wax naan dama doon def ay mission secrète président moo ma jox këyit pour ma dem jaay ko terrain est-ce que loolu jaayuñu ko kii en tant que conseiller spécial est-ce que tey waroo woon toogaat ne ah man mii damaa faillir à sama mission parce que ils se sont passé beaucoup de choses yoo xam ne man personnellement dégguma la nga wax ci te yow même boo nekkee conseil spécial du président de la République da nga war a féete comme côté askan bi. d'accord léegi nag ngir yàlla xoolal balaa ngay ñëw xoolal ngir yàlla bu ko ci kenn dagaat sur le plateau bu la laissé na wala amul. waaw loolu dafa leer. sama gars yi vidéo bi ñoo ko seetaanandoo Ngoné Saliou Diop suñu xol gën na sedd ci yow gannaaw kàddu yi nga xam ne nii yëkkati nga ko muy kàddu dëgg nga wax ko kii di Ousmane Tounkara xamal ko ne mission bi nga xam ne nii Macky Sall sasoon na ko dafa lajj ci mission boobu noonu dafa nekkoon foofu noonu waroon fa nekkal askan bi mais dafa nekkal fa boppam musul conseil Macky Sall lu baax tey jii nii kàddu yi nga yëkkati nii Ousmane Tounkara dafa ruus sénégalais yi seen xol sedd na sama gars yi foofu la ñuy jaaree jeexal vidéo bi di leen jox dig daje ci beneen yoon ci beneen vidéo jërë ngeen jëf. bu dee yaa ngi doog a seetaan suñu vidéo bul fàtte abonné liker partager parce que ça nous aide vraiment.